jamono nag ni muy doxee dafa laaj nit ñi xam kiñ yor mooy kan ci misaal bu nit ñëwee ne mbindum Sëriñ Tuubaa dañ ko war a càmbar lii dalal sa xel mooy ay càmbarkat yu dàq càmbar ñiy wax loolu jaar nañ fi mënuñu ci dara wallaahi te li ci gën a kéemaane mooy Sëriñ Tuubaa moom ñuy bëgg càmbale ay mbindam amul woon jot maanaam ci misaal boo bëggoon a càmbale ay mbindam fan ngay tàmbalee par exemple ba mu tàmbalee bind ba kañ ci misaal xeeti wax yooyu ku koy wax ñun li ñuy jàpp ci moom rek mooy suñuy bët li muy gis ay bëtam da koo gisut maanaam lu wutee ak jël a xeer di ko sànni wala toj boppam dañ ko war a ñaanal suñu borom subhanahu wa taala mu gis li ñuy gis ndax saa yu gisee li ñuy gis dina xam ne kii du ku ñuy càmbar mbindam wallaahi moo wax ne aktubu naaqilan min allawxi alxafid allahu akbar ak ida katabtu ihtaza arshu almaliki wa ihtaza bi tasbixi kullu malaki ida katabtu ihtaza arshu albaqi maanaam ku mel noonu gàtt xam-xam wala ñàkk tawfeex day waral nga bëgg koo booleeg doomu aadama yépp yemale te boo waxee ne Sëriñ Tuubaa yëmut ak kenn mën naa doon waxi murit par parloo waaye buñ dindee doon gi ñu doon murit ñun dindi njabootuk sëriñ bi dindi xasida yi dindi lépp waaye nettali rek jaar-jaaram kese maanaam booy nettali ci jaar-jaar Sëriñ Tuubaa doo wax ne bind na xasida ci géej gi doo wax ne bind na dara déedéet waxal rek ne waxal rek fi mu jaar kese wallaahi doo andi ci kaw suuf ku mel ne moom laa ilaaha illallaah Sëriñ Tuubaa noonu mu mel ci ñàkk sikk ci jëkkoom ci ay jaar-jaaram noonu la léppam di mel xasidaam mënta am sikk mbindam mënta am sikk wallaahi moo xam mbindum xam-xamam la moo xam mbindum xasida yi la moo tax ku koy wax li ñu koy ñaanal rek mooy tawfeex suñu borom subhanahu wa taala yàlla dimbale ko ba suñuy bët ñun li muy gis ay bëtam gis ko macha allah ndax loolu kese moo ko mën a gindi bu dul loolu fa muy mujj mooy layal ko du jafe day jafe mooy day dem ba ca biir bàmmeel door a xam ne nakate lam nekkee woon ci bañ Sëriñ Tuubaa ak ñàkk topp Sëriñ Tuubaa baaxutoon ok moo tax nañ leen ñaanal rek suñu borom gindi leen lañ leen ñaanal kon suñu borom gindi leen ci ba sax ñoom tam ñu jéem a maanaam ñam liñ ñam ñun li ñuy tàqamtiku ci maanaam sëriñ bi di ko yëg waaye nag Sëriñ Abdou Lahad xëy na nag moom tàqamtiku Sëriñ Tuubaa ak yëg Sëriñ Tuubaa ay pexe mayu ko waaw duy pexe de moom tawfeex rek la tawfeex ñun ñii amul dara lu ñu defal suñu borom subhanahu wa taala ba mu boole ñu ci wàkk Sëriñ Tuubaa dara ndeysaan mën nañoo judd nekk yeneen réew duñ ko dégg duñ ko gis xëy na nag ñàkk tawfeex moom man damaa jàpp ne weesuwut nga dëkk ci réew mi di làkk wolof wala mën a liir mën a xam Sëriñ Tuubaa te nanguloo ko loolu moom ñàkk tawfeex moo tax taxamte googu ngay wax ak bëgg Sëriñ Tuubaa geeg yaakaar ko du ay pexe duy pexe du pexe du alal du xam-xam du gudd tànk tawfeex kese la li ci nit ki di def xamut fu mu ko jëlee bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa xamut fu mu ko jaar ba bëgg wallaahi ndeysaan moom mooy woote daal yàlla leen woo te daa mel ne ñi ko doon noonu sax faru leen jig nag moom déedéet mooy ki nga xam ne nag loolu sax dama ko fàtte woon Sëriñ Tuubaa ay noonu ko ay noon ak noonu maanaam noonoo bu ko ay nit noonoo bokk na ci li tax yàlla suñu borom jox ko li mu ko jox lépp day mel ne noonoo da koo jëkk nga noonoo ko daa mel ne da koo jëkk daa jëkk ay mbiram da koy gën a yokk rek da koy yokk kese waaw macha allah ker maanaam suul ker la daal suul ker wala lëndamuk timis day gën di lëndam wala leeruk suba di gën a leer fa tabarakallah kon sëriñ bi xam naa ne de waxtu yi de doy nañ de ci waxtaan yi sant bu baax bokk yi nga xam ñoo doon teewlu di am mbégte nag wax dëgg yàlla di ñëw ci kër gi saa su nekk di ñaan suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq alhamdulilah ba ñuy gën a am ay buntu ci sëñ bi alhamdulilah ndax wax dëgg mooy ki nga xam ne mooy solution adduna bi topp ko yaakaar ko bëgg ko ak jëfe ay ndigalam bàyyi tere mooy solution adduna bi yëpp ñaan ñu suñu borom xiital te defal nu tawfeexu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu neex a neex la lu neex la te am maanaa maanaam da ngay xam ne ku ko bëgg bëggoo ko am sikk wallaahi ku ko bëgg nga ko yàlla bëgg tamit moo tax yàlla ñu suñu borom defal tawfeex ndeysaan te maanaam sax bëgg ko dafa bokk ci ponki ngëm yàlla dëgg la qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkum Allah wallaahi topp ko tam laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi da ko wax Seydina Omar waaw Seydina Omar ne ko waaw yaa ma gën a sama waajur ak yooyu yëpp waaye nag gënaloo ma sama bopp ndeysaan Omar ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon sa gëm des na
mu ne ko kon nag yaa ma gënal sama bopp mu ne ko al aana yaa Omar kon fi yaa ngi door a dikk daal. waaw yaa ngi door a ñëw. est-ce que kon jërëjëf sëñ Baye Gallas sant nañ la bu baax a baax mbokk yi bu ngeen déggee waxtaan wi yaakaar naa ne doonul sax xëy na lu ñu waaj ci ay saa yu yàgg wax dëgg yàlla lii day wane dëgg-dëgg ne ñu mel nit ñi li wolof yi wax naan doomi mbër moom faaw dafa war a jàngi bëre ndax yàgg-yàgg des na dëkk